jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. ñu invité ma maanaam jàkka njarka ci wetu gendarmerie ma daanu ci benn gendarme boo xam ne borom xam-xam la moom mu ne ci suma kaw dara bëgg a dugg suma caaya ma ne ko doo dugg. combat bi boo gisee samedi ak dimanche combat boobu dafa doy waar waaye bu ñu jàppante 2h ba 6h 2h ba 6h waa ji dal di laaj ma ne ko bon sumb nañu waaye bu ëllëgee dañooy lenkali bu soobee yàlla dal di koo gome paase ko bu soobee yàlla ñu woon ko ñëpp. waaw 2h nañu daje fi 2h ëllëg ñu daje foofu ma ñëw sampa su may ñeenti haut-parleur ma taxaw xale koñ yi dal di woo mag yëpp ne leen gis ngeen sëriñ bi Yunus noo ko indi fii bépp kilifa boo xam ne bii bëgg nga jàmm bàyyil Yunus tranquille mu wax lu muy wax képp koo xam ne kii sëriñ la bu fekkee ne dugg na sa yëf bu la neexee nga wuyu ko nga tontu ko bu dee doomu sëriñ na ñëw wuyu ku dul sëriñ du doomu sëriñ bul tontu. njarkaa ngi taxaw moo nekkoon chef de quartier ba ndeysaan boobu mu ngi dund keroog ñu commencé ma ne 3h ana sëriñ bi ñu ne sëriñ bi ñëwul ma ne gendarme yi ana seen sëriñ bi ñëwul ma ne ko waxoon nañu délai 3h la ñu commencé tontu laajtam yépp kat ana ci yéen kuy représentant mu ne ko waxal rek ñu ngi lay déglu ma commencé di faram pàcc laaj yi mu doon laaj yépp ñu ngi ko bindoon keroog am na benn sëriñ taalibe Alaji Maamudu la bu tudd Jaafara li keroog dafa jooy yaakaaroon dañu may rey mu ngi toog keroog dafa jooy ngir tiit keroog jël nañu foofu genn walla saaku ay galaaj jël nañu foofu genn walla saaku kurus benn chauffeur boo xam ne fàtte naa turam waaye bu ma ko laajtee wóor na ma wóor yàlla dañu may yónni tur bi njool la mu ngi tolloog foo de dusu ba mu ngi tax kooku moo jël galaaj yi ak kurus yëpp ma ne ko bu leen sànni dara for leen yëpp def ko ci biir saaku witti leen tout ku sànni kurusam rek ñu for ko ku sànni galaajam ci biir maanaam lang bi rek ñu for ko bàyyi faal yi dal dugg ci biir lang bi mel na sabar ñu commencé dagg seen galaaj rek di yuuxu di sànni galaaj gaañi di for rek genn walla saaku galaaj genn walla saaku kurus la ñu yóbbu suñu kër dañu ko def ci porte bagage oto bi mu yóbbu suñu kër rue 31 angle 28 c'est l'avion bi foofu la dikkoon chauffeur bi ponkul la tolloog foo de disu ba kooku moo nekk keroog ñooma mu ne kenn duma dugg ci oto kenn ku dul oto ndax wóoluwuñu nit ñi keroog foofu lañ julli ci nit waaye bala ñoo dugg suñu kër fekk suñu mbokk yëpp tiit nañ dañu defoon dañu may rey keroog waaye ku ñëw rek bépp wolof bu ñëw daf may seere loxo ne ma baal ma xaq ay li ma la yekk ci àdduna baal ma xaq jigéen yi dal di ne dara di yegg si dal di groupe sëriñ bi waxal leen sëriñ bi nanu jéggal suñuy bakkaar de nanu baal ndax nun amuñ dara lu ñu ko yekkul ci àdduna nanu baal billaay nanu baal keroog Pël Fuuta yi ñu nekkoon foofu di blanchisseurs yi dañoo taxañ seen bagage yëpp ñu ne Mahdi yu moo ñëw ba Dakar dafa leen fekk Guinée waaye du leen fekk ci biir Dakar wallahi wa rabbul kaaba Dakar Pël Fuuta yi dañoo foofu seen bagage yëpp daal di taxañ tout dellu Guinée ñu ne dégg nañu Mahdi yu ñëw na ba fii ci Dakar keroog benn sarax xulle bu bagg Gambia kooku mu ngi tudd Mamadou Soxna avocat international la tey mu ngi Amérique kooku dafa taxaw fekk ma maa ngi taxaw mu commencé di jooy ba ñu ne ko lan la mu ne kii yonti yàlla Muusa la kon nag gaañi tiit nañu keroog tiitaange dafa rëy keroog tiitaange dafa am kii yonti yàlla Muusa la ñu ne ko déedéet kii Yunus la tudd mu ne ko kii di Yunus de kii yonti yàlla Muusa la dañoo tiit keroog kon nag daanaka Yunus a ngi nii waaye bi nga xamee ne coow bi am ñu commencé di woote maanaam tool xaw ma ku ko moom ci sëriñ yi tool bu tudd Mbambilor waxuma tool jax saw de parce que am na bu moom boobu waaye toolu Mbambilor la boobu tool juróom benn fukki kaar 16 ñoom fa waroon dem dimanche di liggéey tool ba keroog nag juróom fukki kaar ak juróom benn amuñu nit ñeent kaar rek moo am nit ñu dem Mbambilor sëriñ bi dal di ñëw taxaw rek dal di xool nit ñi mu ne waaw ana gaañ mu ne gaañi day ñëwul mu ne lu waral li mu ne benn silmax bu dof mu ngi Dakar mu ngi tubloo Baay Faal yi rek sëriñ bi dal di mer
daal di commencé neexal fukki commissaire nañu fexe ba jàpp Yunus fukki commissaire fukki commissaire mu neexal leen nañu fexe ba jàppal ko Yunus rek fekk itam téere catéchisme yi nga xam ne catholique yi ñoo doon jaay ci buntu kër école ya maanaam xale jullit yi di ko jënd ñaar dërëm ma dal di défendre loolu itam xeex naa ko ba benn xelel dootul nangoo jënd benn waajur dootul yóbbante doomam ñaar dërëm pour mu jënd téere catéchisme bi ndekete yoo dañu doon wur pour xale yi nekk catholique kese moom la ñu doon jéem du dégg Labbe Njaay mii nga xam ne moo nekk ci rajo bi dinaan Isa mi yàlla bi def boppam nit attaqué naa ko saboté naa ko Labbe Yaasir Candum mii ñëw foofu ci 62 kooku itam nekk na ba 64 maanaam mu ngi mer ñaari at yi mu nekk yëpp gis na téere yi doxul ñu jaaxle ñu dal di combiner maanaam benn journaliste portugais bu tuddam Pierre Monet nekkoon ci rajo bi muy invité ma gara Dakar photographie am foofu man ak suma taali bu tudd Mama Top ñu photographié nu jël photo bi yóbbu ko ci journal Vatican ci Italie journal bi mu ngi génni foofu ci Vatican ci Italie catholique yi dal di jël loolu pape Jean Paul III kooku dal di yónnee benn labbe bu jóge Malgache ak benn labbe bu jóge Dahomey ñoom ñaar nañu gaaw dem seeti borom photographe bi borom photo bi nañu ko seeti Sénégal nañ dem ba gis ak moom nañu yóbbu ñetti pexe benn bu fekkee ne sénégalais la nañu ko neexal mu noppi autrement day yàq laïque république laïque Sénégal bi bu fekkee ne neexal mënu koo noppi loo nañu ko xubal ndax mu ne cel noppi nu ñu tiitaloon Serigne Bamba xam nga dañoo tiitaloon Serigne Bamba colonial ñu français dañoo xubaloon Serigne Bamba de 1895 la ñu yóbbu Serigne Bamba île de Pirogué ñu ngi wax wir mais du wir de wir amul île de Pirogué la tudd ci wetu Gabon ci biir géej la nekk comme Gorée foofu la ñu ko yóbbu woon nekk na fa juróom-ñaari at am nañu wax ñu manqué tuuti ci la nekkoon li ko xubaloon nag mooy loolu ndax li mu ñemeñ benn sëriñ ñemewu ko woon ci biir Sénégal mbañ bu mu bañoon tubaab xam nga tukulóor la dafa dëgër fit sëriñ Bamba ku dëgër fit la loolu moo tax li mu bañoon benn sëriñ ñemewu ko bañ ci Sénégal moo taxoon ñu xubal ko man tam loolu la ñu bëgg a def mu ne bu fekkee ne nanguwul neexal taxawoo noppi nañu ko xubal ndax mu ne teg autrement day yàq lay bu fekkee ne seet xubal du ko tere wax seet leen ndax bokkul ci biir réew mi nañu bu fekkee ne bokkul ci biir réew mi nañu ko génne ak lu mu munti doon ak lu mu coûte rek na ngeen fexe ba génne ko même ça coûte cher na génn autrement day yàq labbe itam dal di ñëw indi seen tiire ñëw fekk mari 31 angle 28 c'est l'avion fekk maa ngi ànd ak sama taali bu tudd Samba Diaw judd jéer la mu ngi juddoo Kaolack waaye waa Fuuta la mu ngi bokk ci dikk bi ñu wax fii Fondé Elimane ci Balol léegi mu ngi jàngale école ci Géejuwaay kooku jàng na français ba ne arab moom a gën a mën a wax français fuuf ndax diplômé la du dégg man nag ma ne comme suma mbooloo yaa ngi taxaw na ñëw di jottale suma diggante ak ñii ndax bu ma waxee suma nit ñi mën a dégg li may wax bu ñu ma tontoo mu di may wax ndax suma nit ñi xam lu ñu wax ñoom noonu laa jekkoo ci ñoom ma daaneel leen ba ñu bërëngu keroog dama leen daaneel seen téere yi indi woon ñu ngi indi Bible ñu ngi indi Nouveau Testament ñu ngi indi Linjiila Luuka Linjiila Mata Linjiila Yohanna Linjiila Murqas ñu ngi indi yooyu téere yëpp waaye keroog dama leen daaneel ci biir Bible ma daaneel leen ci biir Nouveau Testament ma daaneel leen ci biir Linjiila Luuka Linjiila Mata Linjiila Yohanna ak Linjiila Murqas li tax ma daaneel leen dama ne ñii ñeenti borom Linjiila yi ana ci ñoom ku mag yonent Yàlla Isa ñu ne déedéet Isa moo leen mag ma ne koo nag dootuñu yonent duñu am Linjiil ñoom lii xooj ci ndox te Bible mu ñëw indi yaakaaroon ne Bible mënuñu ma koo daane Bible dama koo wattu di ko tari comme ni may taree si la ber waaw Bible dama ko mun Bible dama de maa leen raw ci Bible loolu seede bi mooy bi ma demee police centrale bi nga xamee ne daaneel naa ñi
ñu lamba ma nag ñu ne maanaam yaa ngi dëkk yow yaa ngi jàng ci réew mi ma ne ko waaw maa ngi jàng ma ne ci réew mi nga dëkk ma ne ko déedéet Mauritanie la gis nga turé nañ buntu bi xaat léegi neexal jaratul dara lu lu xuble rek wala génn lii moo ma yóbbu police ñu jàpp ma benn yow ma def police ropo mandel ñu jàppaat ma benn yow ma defaat police ropo mandel ñu jàppaat ma ñetteel yoon bi police ropo mandel ma dal di continuer dem police centrale waaye keroog bi ma demee police ropo mandel bu jëkk bi dañ maa fanaan foofu maanaam ba bisu altine commissaire Ndooy bu dikk Ndar dal di ñëw di ma génne mu ne ma wool ma Yunus ñu woo ma génne mu ne ko yow yaa nekk fii di dikk bii di tooñ di saaga Senghor ma ne ko mbaa yow yaay Senghor mu ne déedéet man duma Senghor ma ne aha mu ne waaw ma ne ko am nga banda boo xam ne bii dafa def saaga yoo xam ne maa ngi saaga Senghor mu ne déedéet aw ma band ma ne ko nag yow boo ñibbee sa kër doo saaga Senghor foofu mu ne waaw dinaa ko saaga ma ne ko man tam ma demee sama kër dama koy saaga carrément dama koy saaga mais nag dofuma duma dem ba buntu këram ci gendarme yi ma di saaga foofu damay dem ba sama kër ma saaga ko foofu mu ne waaw wax nga dëgg kon nag kay génnil suñu police ma ne ko déedéet génniw mu ne ana ko mos a dëgg kay génn kaso gan doo génn ma ne mosoo ko dëgg mu ne waaw ma ne ko taa dëgg tey nga dëgg ko de génniw ma lu may indi woon fi mu ne ah dañu laa kalaame ma ne ko ñi ma kalaame na ñëw ku yoon jàpp fii nga des fi ndekete maa ngi daanu ci gorom goro commissaire laa jàppante woon ndekete ci jimatil leen lu tax li ma wax foofu loo xam ne lii yëguma ko xarab kenn taliwuma ko dama ne am na ñu yor compteur courant dama doon waxtaan ci conférence dafa am ñu yor compteur courant boo leen buggee def conférence li lam seen wet nga bugg a loué ci sa compteur am rek day lank waaye dafa am maanaam ñoo xam dañu am seen compteur courant kuy def marxas ak tan na biir boo nee nañu loué ci compteur góor gi rek mu ne déedéet dama leen abal rek ndekete loolu la chef de quartier bi ndekete wala loolu la waa ji defoon ndekete dafa am union culturelle sur musulmane yooyu nekk boobu ñoom Moutar Dieng ñoom ak kii Moustapha Gueye ñoom ndeke dañoo bëggoon foofu def conférence ñu ab ba ko compteur pour ñu loué ko mu bañ ñu ne ko nanga no abal mu bañ mu ne nañu loué mu bañ léegi nag am na ñuy tànn beer foofu di raxas ñooñu ñëw foofu rek mu ne du ba leen loué te ba leen abal ndeke de loolu laa wax xam nga lan laa kaa ko ci sëriñ bi dal ni hé bul wax loolu rek mu ñëw jàpp ci moom micro ñu ne ko bayil micro mu ne déedéet du ko waxee fi ndekete moom moo ko defoon loolu moo indi woon coow bi sabee mu dal di continuer nag dem police centrale goram mu ngi foofu mu kalaame ma foofu ñu jël auto police ñëw jël ci man ak suma rajo yëpp yóbbu ma police centrale boobu Serigne Ndakaaru Ibrahima Diop mu ngi dund doomam bu jigéen mu ngi sëy léegi Zoyrat kooku dal di daw dem papa mu ne papa mu ne waaw mu ne gis nga Serigne bi taxawoon fi suñu buntu kër di waaraat mu ne waaw mu ne bàyyi diw boole na ko police ñëw jël ci ko Serigne Ndakaaru mooy Ibrahima Diop dal di taal wotam waaxu dem ba police le pomandel yegal leen ne ki ko kalaame bu ñëwul bu leen def waa ji dara bay na ko